salaamaaleykum. maaleykum salaam. Malick mon fils. yow teel nga génne sa drapeau de. match bi ngoon la. Malick xam naa ni match bi ngoon la de mais damay pratiquer. tey match bi su jeexee dama bëgg a dem jubilé. jubilé. ah kon baax na. mais Malick tey loo gis ci match bi yow. ah mais père Sénégal moo mën Soudan moom kay ñaata la koy dóor kay la ñuy wax. non Sénégal mooy dóor. score bi nag laa xamul. mais xam naa ni Crépin dina dugal tey. tey foo jaar Crépin coxotaan kaa yi. père Crépin la tudd. Crépin. cey père. waxal cré. cere. waxal pain. pain. waa boole ko. Crépin. waa père baax na yow neexoo dimbali. match baa ngi commencé de. mais Iliman Ndiaye tey jéewul de. Sadio Mané day assuré animation jeu bi de comme Iliman Ndiaye jéewul. gars yi xoolal yéen a mën Soudan Tikitien yi de. bu leen yërëm dulli leen ba ñu xam ni c'est le Sénégal. dugg na. wélélélélélélé. mais Soudan Tikitien yi dugal nañu yow. mais kii Yamal la wala way mais kii biiw Messi la dugal yow. gars yi nañu dem seen kaw. forcé leen amul sa dal de. Mané sif na ko de Mané dem na. retiré na ko. Papa Gueye coqataan na kaa yi. Papa Gueye coqataan na kaa yi. nii la gars yi ci fay leen Soudan Tikitien yi ba ñu xam. Jackson retiré. Papa Gueye doublé de Papa Gueye. Papa Gueye coqataanaat na kaa yi. deuxième coqataan de Papa Gueye. waaye yéen a mën a football waay. deuxième mi-temps bi commencé rek Abdallah naroon dugalaat gars yi Abdallah mii nii da leen ko marqué leen Abdallah ci bokk la ak Abdallah boutique bi jaay soow de ci dafa mën a football profondeur ko dugal na ko Ibrahima Mbaye jurgóor na caaxi mais Boy Mbaye mii am dara la ci mën na football de am na place ci 11 bi. Something on the counter here for the Sudanese. Issa leaves the ball behind. That's a bit too much for Mende. Kadi marsi, arbitre tas na marsi bi. Léegi nag nañu toog xaar Mali ak Tunisie. ku ñëw ñu ci fay la. kan mooy ñëw ñu coxataan sa camp.